asalaamaaleykum wa rahmatullah yéen ñiy suivre seen chaîne sama xalaat ñu ngi leen di nuyu di leen ziar comme ni ngeen ko xamee rek chaque semaine professeur Ousmane Ndiaye muy borom Boga Bio di tradipraticien dina am garab goo xam day sax ci réew mi mu ñëw wax ñu garab googu yan njariñ la am ci wàllum faj tey nag professeur dañuy ñëw ci garab gi nga xamante ni mooy alom. waaw alom garabu alom am na ñu xam na xam naa xale yi léegi moom xëy na dina xaw a compliqué ci ñoom. waaw mais mag ñi xam nañ ko. professeur ginnaaw mañ la nuyoo di la ziar. garabu alom lañ bëggoon xam maanaam lan mooy ay njariñam ci wér-gu-yaram. salaamaaleykum wa rahmatullah sëñ Pape ñu ngi lay nuyu di la ziar di nuyu mbokk internet yëpp ñi nga xamante ni ñu ngi suivre. alom moom Pape ni ñu koy waxee rek garab bu bëri njariñ la te ba ci surtout nag ñi nga xam dañuy liggéey ci wàllu asrar ci wàllu ñaan. xam nañ ni garab bu mystique la. ndeysaan barki dem am na sama benn sëriñ bu ma woo ni ma maa ngi lay seetaan ci émission yi. yenn saa yi moo joxe tur yàlla yu ànd ak ay garab loolu day ko def waaye baax na de daa daal mooy defe naa moom ma doon waxtaan nañ waxtaan ci uul defe naa waaye naa la kii bi ñu ma déggul ñu waxtaan ci uul ma ne ko garab yi ndànk-ndànk la rek bu ko defee alom pap garab la goo xam ne dafa mystique ma xaw na mystique tuuti parce que dañ ci liggéey lu bari ci wàllu ñaan parce que boo xoolee sax daanaka boo xoolee chiffre bi boo ko déchiffré comme ni waa ji wax rek alom boo ko bindoon nii ci alxuraan day nekk 77 boo ko déchiffré liif gi 1 la lam gi 30 waaw gi 6 mim gi 40 boo ko calculé mu 77 day toll ak tur yàlla xam nga huwa moom huwa 11 la huwa mooy toll ak njóobeen yi nag tey moom am nañ ay jóob 11 la dama leen di faral di tooñ waaye nag tey seen chiffre numérique moom baax na njóobeen yi jóob 11 la huwa mooy tur yàlla huwa mooy moom am na ci yoon boo xam ne loo ci ñaan yàlla mu may la ko huwa 11 la 11 yi boo ko multiplié par 7 moo la jox 77. mooy ki kenn xamul. waaw al huwa mooy moom. moom rek moom kenn xamul kan xel mi ngi noonu. da ko defee mu de boo tax alom dafa doy waar xam nga mag ñi. dafa am garab yoo xam ne toujours dañuy am tur yàlla yu ñuy mbëngaleel. bu defee nag mais du hasard waaw yooyu dañ ci liggéey bu baax a baax. bu ko defee nag mu nekk garab goo xamante ne bu bëri njëriñ la. surtout buñ demee ci reen bi ak écorce bi muy xas yi ak xob yi donc yëpp yàlla def na am na bëri na njëriñ donc bokk na ci yi nga xamante ni ci reen yi parasite ñi nga xam ne dañuy amee ay saan wala yu demee noonu suñu amee reen bi di ko baxal di naan baax na ci wàllu parasite yoo xamante ni muy saan ak yu demee noonu bu fekkee ci wàllu lu mel ni même ngaana sax c'est-à-dire comme ak yu mel noonu donc reen bi baax na ci reenu alom baax na ci les maladies mentales maanaam koo xam ne dafa am feebaru xel wala xel mi jaxasoo wala xel mu naqare ak yu doon demee noonu su amee reenu alom moom it baax na ci waaw di ko baxal di ko naan ba ci épilepsie nga xam ne dañuy daanu épilepsie en général bu ñu amee garabu alom di ko naan foofu nag li ma ci leeral Pape ñu bëri da ngay wax yenn feebar yi ñu lay laaj ba xam ne nga koy faj man feebar yi ma du nga faj ay épilepsie ak yooyu donc parce que mooy toujours li may wax rek mënu mu faj yëpp donc am nañ ci xam-xam mais dañu préféré rek yem ci yenn maladie yi donc dañ koy jàngale nii rek bu ko defee nag ki mu dal ki amee épilepsie jëlul nga may woo naan ma ndax da koy faj ak nangam liñ ci joxe rek demal jëf loolu yàlla mën na ci def saafara ci kàttanam ak mbaaxam ñi nga xam ne dañuy am infertilité féminine jigéen ñi nga xam ne parfois pour ñu am doom di leen yomb donc bu ñu amee reenu kii alom bi baxal ko di ko naan yàlla mën na leen ci defal xéewal ba doom yomb leen waaw nag mbir yàlla la boo jëlee écorce bi mooy xas bi moom it antibiotique la boo xamante ni baax na ci lépp ci loo xamante ni ci wàllu ay microbe ak yu demee noonu mën na ko xeex anti hémorragique la maanaam ñi nga xam ne dañuy amee hémorragie mooy koo xamante ni bu daggee day nàcc exemple wala nga amee hémorragie interne nga xam ne ngay génnee deret yu bari mooy comme nàcc da kaa yomb daal waaw nàcc da ko yomb waaw wala boros sax mu génnee deret day waaw kay waaw donc bu ko defee xam nga te perte de sang yooyu baaxul bu yàggee nit ki day anémie te su anémie mën na fa indiwaat yeneen complication donc bu ko defee moom bu amee xas boobu baxal ko di ko naan baax na ci xas bi tamit wax na ni c'est aphrodisiaque maanaam ñi nga xamante ni dañuy am problème mu wàllu sëy góor ñi nga xamante ni ba ci jigéen ñi nga xam ne bu ñu sëy duñ yëg bànneex wala góor ñi nga xamante ni bu ñu am appétit sexuel nga xam ne tey yow da ngay tëdd ak sa soxna sax mais yow doo bëgg mu teg la loxo ndax
doo ko sentir. seen xel du ci nekk. seen xel du ci nekk waa kay bu ñu amee écorce bi. mooy xasu alom bi di ko naan. mën na dem ba loolu dañ. ñi nga xam ne ñu wàllu soj. soj ci wàllu rim soj. am soj da leen a yomb wala ñu soj bu ñu amee xas bi aussi di ko baxal ko di ko naan baax na ci ñoom. wala ñi nga xam ne dañu amee bopp bi métti. waaw mu faral leen di leen yàpp di leen daaneel lu bari. su ñu amee xas boobu def ko garab. di ko naan lu bari. mën na dem ba garab yi ba yàlla saafara leen ci bopp bi métti boobu. mooy xasu alom boobu. ñi nga xam ne dañu amee problème respiration. problème mu nooyi. mooy nooyi bu mënti doon nga xam ne problème mu ci dënn bi la nekk wala ci yu demee noonu. su ñu amee moom it kii bi. écorce bi. mooy xasu alom. waaw di ko utiliser moom it baax na ci ñoom. d'accord les maladies de la peau dermatose maanaam li nga xamante ni ay góom la ay picc yu demee noonu. moom it bu ñu amee xasu alom moom it di ko naan baax na ci domaine boobu nga xam ne tout ce qui est maladie de la peau. muy ay góom day purifier ndax waaw non day raxas dara day raxas. ba ci ñi nga xamante ni kii da leen ay yàpp. nu mu tuddati affaire yuqeel. yuqeel. waaw yi nga xam ne fu leen ay yàpp ba yuqeel nag parfois day rax seytaane mais. ñi nga xam ne da leen ay yàpp bu ñu amee xasu. waaw bu ñu amee xasu alom bi. moom it baxal ko di ko naan mu yàlla mën na ko saafara. léegi Pape ñu ñëw ci xob yi. xaaral bala ñu ñëw ci xob yi. kii bi nga wax noonu xas bi am wax nga ci yu bari. waaw léegi buñ koy jël nuñ koy jëlee quoi dose yi. waaw xas bi da ngay jël lu yam rek. maanaam lu yam su ma ko waxee mooy du mat sax ngëp wala ngëp nii. ngëp daal maximum. waaw nga baxal ko ci 1 litre d'eau. mais da nga koy togg moom xas bi da nga koy togg. soo ko baxalee ci 1 litre d'eau nga filtré ko segg ko. di ko naan mën nga ko naan demi verre comme mën nga ko naan verre matin soir. 2 fois dans la journée baax na. d'accord donc bu ko defee. bu dee xob yi. moom it comme li ñu waxoon sànq day arrêté saignement maanaam ci wàllu nàcc. soit bu la neexee tey boo amoon xob yi def ko poudre. su nit ki amee góom nii di nàcc nii boo ci tayee nii rek. moom da koy arrêté. soit bu fekkee loolu amul tamit bu fekkee am na xob yi di baxal ko. di ko naan wala mu infuser ko di ko naan. nàcc yooyu aussi mën na ko bañ a solo mën na ko arrêté waaw. donc bu fekkente ni nag métti la. métti la moo xam ci yaram bi wala tànk yi wala foo xam ne day métti. su amee xob yi alom. moom it def ko infusion di ko naan. moom mën na dem ba métti yooyu dañ incha allah. donc koo xam ne ay métti yaram la daal. yaram tànk ndigg ak yu mënti demee. ba ci biir bi métti maux de ventre. nga xam ne biir da ko yàpp. wala mu amee biir bi métti wala yu demee noonu. su amee xob bi jël xobu alom. infusé ko moom it def ko di ko naan. di ko naan baax na ci. bu fekkee problème mu bëñ la dent. donc ku amee ay bëñ yu méttee yu demee noonu. day jël xob bi. su ko neexee mu baxal boole ci xas bi nag. su ko neexee mu jël xob bi kese. su ko neexee mu jaxase ci xas bi. waaw da koy togg ba mu ñor. mu di ko galaxndikoo. di ko maanaam da koy bàyyi ba mu tàng. du tàng yenn tàng yi quoi ba gémmiñam ñaar ba mu nugg daal. mu lokk ko. di ko galaxndikoo. di galaxndiku di tuur. donc bu fekkee bëñ yu métti yooyu yàlla mën na ko ci defal saafara daal. bu fekkee tamit même dysfonctionnement érectile bi ñu doon wax nga xamante ni tey nit ki tamit dem na ba nga xamante ni. pour mu bu dee góor pour mu jógal. du ko yomb. jugal bi du ko yomb ko daal. donc bu amee xob yi tamit di ko naan mën na dem ba loolu dañ incha allah. bu fekkente ni jigéen ñi nga xam dañoo amee ay règles yoo xam ne c'est des règles irrégulières. maanaam règles yoo xam ne normal lu ñu. règles yu normalul nag ñaar la ba ñett mooy règles yoo xamante ni. dafa ñëw rek continuer bañ a dog. wala yoo xam ne day dog di ñëwaat. wala yoo xamante ni bu waree ñëw du ñëw. donc règle yi daal normalul. donc bu amee règle yoo xam ne normalul. su jëlee xobu alom daf ko infusion di ko naan yàlla mën naa dem ba nga xamante ne règle yi dina nekkaat des règles périodiques yoo xamante dina ñëw à temps normal quoi. dina bàyyi. à moins que bu fekkee beneen feebar laxasuwul ci ginnaaw quoi. bu fekkee tamit ñi nga xam ne dañuy wàllu sëqat bu metti wala yéeme noonu. su amee xob yi def ko infusion di ko naan baax na. mais de préférence bu amee xob yi boole ko xas bi tamit mooy gën. baxal ko. di ko naan. waa sëqat yi waaw. sëqat yooyu tamit baax na ci dina ci di génn.
bu fekkente ni koo xam ne dafa nekk malnutrition xale boo xamante ni dafa xiiban wala malnutrition daal bu ñu wax mooy koo xamante ni maanaam vitamines yi mu war a am amu ko ni mu war a màggee màgg ko mu xiiban ak yu demee noonu donc suñu koy wutal kiiwu alom boobu xob yi dina dem ba nga xamante ni di yàlla mën na koo saafara mën na dañ daal bu fekkee tamit comme waxoon nañ ko sànq genre rhumatisme nga xam ne tànk yi day metti gi demee noonu moom it su amee xobu alom def ko infusion yàlla mën na ko saafara donc wax nañ xas bi wax nañ reen bi wax nañ xob yi léegi xam naa doom bi moo ci des tuuti waaw doom bi moom dañ koy lekk doom bu neex la fruit la léegi bu fekkente ne nit ki am na jaare biir bi daw su ko neexee mën na jël doom yi di ko lekk laa jaare di sant jaare bu fekkee amul doom yi mën na jël xob yi mais su amee doom yi tamit mën na jël doom yi alom di ko lekk donc yàlla mën na ko dindi ci jaare boobu bu fekkee dafa am dysenterie ami bien tamit mooy biiru tañ tamit bu ko amee mën na jël ci doom yooyu doomu alom di ko lekk waaw te ñoo fàttali leen ne nag lu baax la tamit doomu alom yooyu tamit baax na ci ñi nga xamante ni dañuy am fièvre yaram buy tàng waaw ñi yaram buy tàng tamit boo koy màcc dina dem ba dina sedd su fekkee tamit ay góom la soo jëlee doom bi nga lakk ko mu def poudre mu def dóom daal nga jël dóom boobu di ko tey ci góom yi tamit may yàlla mën na ko de saafara da koy gaaw a wéral donc loolu tamit baax na ci alom donc yooyu daal lañ ci indi woon macha allah ci wàllu faj donte am na ubbeeku yu mag ci wàllu alom ci xob yi nga xamante mais yooyu tamit yeneen domaine la am na ngay sangoo ak yu demee noonu mais dafa am yu koy bindal maanaam tey bu fekkee mën naa ko joxe sax garaaw waaw dañ koy maye rek waaw xam-xam moom comme que lépp mënuñu ko utiliser dañ ko maye rek du ñàkk koo xam ne mënu ko defee yàlla ubbi ko xéewal ba amee 99 xobi alom 99 xobi alom yoo xam ne bënnul fenn nag du bënn waaw maanaam tey boo koy wuti nag da ngay wut lu ëpp loolu kon léegi nag xam nga turu yàlla yi 99 la xob bu nekk nga bind ci benn 99 benn turu yàlla waaw benn xob bu nekk nga bind ci benn turu yàlla léegi loolu soo ñëwee nag da nga koy def kii njaq waaw da nga koy def ci sa siwo def ci ndox léegi di ko sango def ci alcool bu amul parfum donc loolu moom boo ko defee yàlla dina la ubbi bu baax incha allah ñi xam ne ñoo bëgg ubbeeku daal incha allah ci alom 99 xobu alom yoo xam ne benn amu ci défaut benn bënn ci waaw benn bënn ci waaw benn xob bu nekk nga bind ci benn tur yàlla ba 99 tur yàlla yi mat waaw nga def ko genre saafara nga def ko si kenn def ci ndox di ko sangoo d'accord mais su fekkee nag yaa koy wutali sa bopp moo gën su fekkee yaa koy wutali sa bopp boo demee ci xob yi boo bàccee ni lu bëri wadd soo koy ramassé bu dëpp doo ko jël xob bu tëdd nii doo ko jël bi dëpp wëlbati ko bu dee wattoo ko ci garab gi daal waaw non da ngay bàcc nii sax doo boo koy da ngay wàcc doo ko wat da ngay wàcc waaw mu wadd waaw yooyu xam nga léeg-léeg gars yi jox la ay secret nii des fois waaw duñ ko wax waaw loolu mooy pose léegi nag xob bu dëpp doo ko for bu baax moom koy dana leer nit ñi soof yàlla danañ ci jëriñ léegi waaw lu may njëkkee mooy xam nga garab ñaari damay dégg ñu ne garab li cëpp comme boo koy utiliser ci mel nii doo dem rek jël xob yi dem sa yoon waaw loolu tam bu fekkee dafa am loo war a def waaw maanaam garab bi dañ koy jënd boobu waaw nuñ koy jëndee ba pare njëkk a ñëw ci loolu waaw loolu dafa bëri ay façon Pape mais dinañ ci joxe benn tegtal rek quoi bu dee ci mag ñi dañ naan la garab bu sant bu amul dëkk comme alom xam nga amul dëkk da nga ñëw jàng faatee nuyu ko ni ko naam lay jàpp ci taat bi quoi di ko naam lay loolu mooy nuyu bi d'accord comme daal bu dee garab goo xam ne dafa amul dëkk ñas la sant da nga ko na ñaam ñas da nga ñëw jàng faatiya di ko naam ñas nuyu ko pare doo nga dagg léegi bu defee nag ñoom ci loolu rek lañ leen mën a basé wu ci la mais nag dafa am yeneen secret yoo xam te ne yooyu yu ndaw ndawaan la yoo xam ne yooyu moom jàngalay laaj waaw maanaam tey exemple mais boo defee noonu rek baax na mais dafa am loo xam ne tey boo ko doon wuti am na yoo xam ne jeudi nga koy wuti am na yoo xam ne da ngay sol yére yu weex am na yoo xam ne da ngay wuti soow wala suukar bàyyi fa ci garab bi daal am na yoo xam ne nga yóbbaale xal wala nga yóbbaale moo sa tailleur wala dugub wala dax yooyu moom dafa xaw a bëri façon yooyu ngay dépendre ci objectif bi nga am ci ut bi waa kay xam nga mais bu dee comme pour sangolee wala nga yóbbaale sànqal jàng faatixa nuyu garab waaw voilà waaw jàng faatixa ni ko naam ñas après daal di bàcc bu dee ko sant bu dee garab gu am dëkk waaw ay sump ak yooyu bu dee garab gu amul dëkk nga xam ne amul benn dëkk
nga jël ni ko naam lëy. comme alom waaw. alom gi kon da ngay dem jàng faatixa nuyu ko naam lëy. léegi bàcc xob yi. waaw wadd nga for xob yi nga xamante ni. dëpp wuñu waaw. te amuñu bën-bën. waaw. nga ut ci 99. nga ñëw benn bu ne nga bind ci benn tur yàlla. ba 99 yi mat. waaw nga def ko saafara di ko sang. mais 99 foofu tamit fu mu leeral. xam naa am na ñoo xam ne nag parce que am na ñoo xam ne seen xel yi dañoo naqari xel yu njóobeen lañu yor. waaw comme Ndiaye nga sant moom dinañ la ko baal njóobeen dinañ la ko baal. non njóobeen dañoo kànnasu de c'est-à-dire léegi fu mu gën a leer rek 99 tur yàlla moo am. waaw benn bu ci nekk benn tur yàlla bu ci nekk ci benn xob nga koy bind. bind am ñoo xam ne tam ñu ñëw rek jël benn xob comme allahu rek bind ci waaw wala yu demee noonu comme boo nee allahu da nga ko bind ci benn xob. rahman bind ci benn xob rahimu malikul quddusun salaamun muminun muhayminun azizun jabbaar mutakabiru xaalixul baari u musawir noonu nga koy def loolu tur benn tur ba 99 yi mat nga am 99 tur yàlla yi. benn tur bu nekk ci benn xob. mu nekk 99 xob 99 tur yàlla. tur yàlla waaw. voilà d'accord nga def ko ci kii def ci ndox di ko sangoo. loolu dafay ouverture la. ouverture voilà day ubbeeku day ubbi nit. day ubbi bu baax. voilà nit ñi tam ñu boole ci tamit ku bëgg ubbeeku tamit ngay bañ di def loolu la neex rek di def tamit yu ubbi. waaw am lu koy yombal. waaw mooy ngay respecté jaamu yàlla. waaw. loolu c'est très important. di respecté jaamu yàlla. di def yi ubbi waate day yombal sa ubbeeku. sa ubbeeku waa kay. voilà nit ki di lépp loo xam ne lu bon la. nga koy sori ay mooy yàlla ak ay lekk. mooy yàlla day tëj nit. voilà ak di bañ a julli ak yi demee noonu. yooyu yëpp ngay respecté daal principe yi. ba pare nag di def yu ubbeeku. ubbi gi day yomb. day yomb Pape ma daw foofu Pape yow mi sëriñ nga de sama papa daf ñu ko daan wax gis nga tey. bëri na sëriñ buy ñaan bu la ñaanalee sax yow nga gën a tëju. waaw bu la ñaanalee. yow mi ñaanal sax boo moytuwul nga gën a xam nga lu tax. parce que alxuraan bi muy ñaanee exemple da ko fay teg rek. bala mu koy jàng am soxla. te alxuraan du pour loolu. waaw du waxaf quoi. waaw léegi nag ki nga xamante ni foo ko fekk mi ngi ci alxuraan. bis bu lay ñaanal ñaan gi day yomb. dëgg la waaye jël sa kaamil teg fële bala nga koy jàng mën na 3 mois wala 6 mois yoo xam doo ko laal. bu la nit waxee soxla nga doog koy jël. loo ci soxla doo ko am mais bu fekkee ne chaque jour. yaa ngi ci kaamil bi bu la nit ñaanloo rek day yomb man sama papa toll na foo xam ne boo ñëwee di ko ñaanloo fi mu toll ci kaamil bi rek fa la buy jàng alxuraan ni fa mu toll rek la lay ñaanalee te aajo def loolu day lu am solo bon naa bañ a wax de li nga wax ni waaw nit ñi tam ñuy xam loolu da ciy baax waaw waaye léeg-léeg tam da ngay suñu daan joxe ay tours ci télé bi da nga si léegi ñu koy def comme ku mel ni Oustaz Tall yaakaar na xam naa waaw moom si ñi ko gën a sax kii la moom waaw moo daan joxe ay ñaan ay wér yooyu yu mel noonu léegi-léeg nit di ko joxe télé nga jeune bu nekk da ko ci kurusam ñëw di kocc dañuy koccal ba sonn duñ gis benn résultat parce que bu fekkee yow benn waxtu nga dul julli sa yoon da ngay bër la rek di def jot kurus gi di koccal affaire yi du ñëw dara du ñëw voilà bu fekkee tam loo ramassé lekk ko yaa ngi bis mu ne ngay am di fanaanoo ay jigéen ñoom takkoo leen ba pare bi yow sa kurus di koccal de ko dafa contradictoire quoi mi ngi mel ni en même temps sa ñaari tànk yi bii bëgg a jaar ndeyjoor bii bëgg a jaar càmmoñ mais doo dem loolu mënut a nekk boo gisee Pape ijaaba amatul loolu la rek ñu njëkk mag ñi dañ daan am ijaaba parce que liñ daan lekk day lew voilà waaw fekk li ngay lekk lewul mënoo am ijaaba léegi nag moo tax pour nga gis ko am ijaaba mooy ñaan mu nangu léegi loolu moo jafe parce que nit ñi lekkatuñu lu lew waaw man su ma nekkee ak Pape maa ngi xool ma koy corrompre nu ma koy fexe ba lekk xaalisam voilà donc day na war daal mi xam nga ni marchandise Auchan yi comme dugg sa kër nga lekk waaw comme jartu ngay nekk di naan allahuma quoi xam nga dafa ma fàttale sama maam événement 89 yi voilà ñu booba xale lañ mais dañoo demoon ci kii bokkoon nañ ci ñi nga xam ne dañuy boutique yi jigéen mais sama maam dafa taxaw ci bunt kër ku ñëw mul dara duggul ci kër gi kër gi dara du fi dugg dafa dugg sama kër waaw dara dugg ci kër man sama papa noonu la waaw mi ngi noonu dara dugg waaw te am na ñoo xam ne ay kirpa yoo xam ne ay saaku ceeb lañ daan yor dugal si am na yëmbal kañ ba ma dëkkoon yëmbal am na fi benn paa boo xamante ni ci mag yi nekk ci koñ bi la bokk quoi këram dafa am benn naar fa amoon boutique ba événement yi amee kooku moom rey ñu ko mais dafa daw ñibbi paa bi ñu tëj boutique bi gars yi daaj wuñ boutique paa dafa tëj boutique ba mu am lu mat ay 2 mois après événement yi mu ubbi boutique bi toog fa teg fa doomam muy jaay ubbi boutique bi teg fa doomam bu góor muy jaay waane doomu bi mu fa tegee doom ju góor yi muy jaay xam nga commerce da ngay jaay di jënd di chargé di jaay muy évolué ba mu ko fa tegee ba boutique bi di tëj boutique bi day régressé di wàcc
ba tëj mu tëj ko ay quelques mois luy waat ko benn bulu fa da ko ubbaat nag ko commencé di jaay normal nii la doxale xamuloon na tëj boutique bi waaye naa li ñu waat moom dafa tëj boutique bi lu mat 2 mois bef bi yëpp seet commencé ko de ubbi ko teg sa doomam bu góor muy jaay sàcc bu mag la te mën naa laa omat ban la kër gii la fii moo nekkoon boutique bi loolu c'est grave kooku nag léegi nan la mën a toogee nekk ci naan yàlla koccal naan allahuma quoi waaw yàlla de ku baax la xëy na ma déglu waaye daal am professeur boo waaw bu ko defee noonu la rek waaw mi ngi dugg ci domaine boobu mais domaine bu doy waar la ijaaba moom dafa jafe ci jamono ji foog nga lekk lu lew maandu maandu nag niñ koy définir sax du noonu maandu mag ñi dañuy wax ni maandu dëgg mooy nga xam li nga xam noppi ci deewaale ko ba àllaaxira te doo ci wax ayib te doo ko wax waaw ba noppi ci ba dee te doo ko wax xam nga yenn saa yi sax nit dina maandu waaw lu yoonam nekkul du ci dugg mais am na koo xam tamit mën na laa xamal dara paap du ci wax dara waaye man am na fu mu yàqee waa sa der waaw mais maandu dëgg mooy li nga xam dëgg-dëgg nga dencal ko nit ki ba doo ko wax muy nekk safaan nga dencal ko yow rek yaa koy xam nga garder ko ba duggaale ak moom biir bàmmeel lu jafe waaw loolu mooy yombul loolu mooy maandu dëgg nag yàlla ko yàlla defal sam maam daan nañ def boo ko di musaane dégg xaalis du ko sax weccee ko nanga ko joxe mag ñi nanga ko joxe woon noonu la koy delluwaatee waaw boo ko dénkee 5 bu sew nga bañ faa fekk 5 bi waaw kay ma ngoog loolu mag ñi noonu lañ naan c'est vrai loolu léegi bëreetul de waaw léegi nga dénk nit 5000 boo xam ne ay 500 la nga ñëw ko fay mu jox la benn billet 5000 waaw kon nga dénk ko benn billet 5000 waaw nga ñëw mu jox la ñaari 2000 ak benn 1000 donc maandu dafa jafe dëgg yàlla ñu ko yàlla defal rek amiin amiin yaa rabbi amiin yàlla def si réew mi jàmm ak sutura ak xéewal ak teraanga amiin ba ñu jàppul ci dara ñëpp yàlla may leen ci jàpp voilà nit ñi tam yàlla gën a baaxal nit ñi ñu gën a am diine gën a ragal yàlla so loolu tam daa manqué yu bari fi am moo ko waral nit ñi maanaam ragal yàlla gi léegi dafa destal nit ñi dañoo viser xaalis ba mu ëpp xaalis baax na nag parce que moom la ñuy échanger di régler affaire yi waane viser ko ba mu ëpp daf lay fàttaloo yu bari yow war a respecté exemple temps yii dafa am benn client bu ma woo ndeysaan ni ma dama ko jaay garab mu envoyé ma ko wéeb ba ma jox ko garab bi mu retiré wéeb bi man mi def nañu ko yàggul bàyyi ko ci biir mu noppi day ko jël ndeysaan mu toog temps yële woo ma nag di jéggalu ma ne ko nag jéggal nañ la te yàlla na la yàlla may ba nga dem sax bay am say entreprise ma nga xamante ni yow lii dootoo ko xalaat waaye da ngay fay sax ay nit conscience am bàyyiwu ko waaw donc bu ko defee nag parfois li sëñ Babacar daan wax rek daan na nit am na ñoo xam ne sax xëy na jubadiwuñu waaye jamono mooy jubadi seen kaw waaw ñoo xam ne kii dina def loo xam ne du ci fier sax du ci fier waaw day dem ba jamono moo koy jàpp daal surtout njaboot ak yu demee noonu loolu tamit nit ñi foog ñu koy bàyyi xel loolu dañ koy fàtte nag dañ koy fàtte souvent day am dina def loo xam du nekk ci koom du nekk bëgg-bëggam waaw mais situation moo ko teg ba mu def conscience am du ko bàyyi waaw nag yow mi ko def it foog nga am xelu muñal ko rek c'est vrai noonu la yàlla baax na yàlla may ñëpp daal ku nekk am mbir yi daal mbir yi dafa complexe léeg-léeg mbir day nuru lu simple ndekete àdduna la te day nuru lu simple waaw te àdduna lay nekk boo ko dékkee di ko càmbar àdduna mu ngi nga génne àdduna te loolu te ci commencement lu simple lay lu ndaw lay nekk moo tax dara yombewul ni muy yomb voilà apparence day naxaate daal comme professeur ñu ngi lay remercier bu baax a baax bureau bi am na solo yaakaar naa alom gars yi xam nañ baax léegi alom ni nga xamante ni man jàng naa ci lu bari loo xam ne wax dëgg yàlla moom xaw ma ko fur bi daal xam naa neex na gën nekkee xale daanaa ko lekk mais yi ñu jox yëpp ne moom xaw ma ko woon te xame nañ ci yal nañu yàlla may dégg ak topp te ñi koy utiliser yëpp yàlla may leen résultat yi nga moom lañ ciy xaar yàlla defal leen ci barke yonante bi aleykum wasalaam